bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala nabiyina muhammadin almajid wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. bismillah dellu siwaat nanu ci sunu jotaay yi ñuy waajale màggalu Touba édition 2023 muy jotaay yoo xam ne dañ ciy leeral màggal ak taarixam ak lu ci aju. tey mooy sunu ñeenteelu jotaay, yàlla mën naa dogal tey mooy jotaay bi mujj insha allahu taala. sunu jotaay bii mooy bu ñetteel bi nuy jeexal waxoon na ne màggalu Touba noonu sëñ Touba radiyallahu anhu joxe woon ndigal li. sëriñ Tuubaa noonu la ko doon dundale mooy kenn ku nekk barab ba nga nekk bu màggal jotee foofa ngay sant yàlla te wuutu ci sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wala boog santale sëñ Tuubaa yàlla boromam subhanahu wa taala mii sunu borom. sëriñ Mouhamadul Moustapha noonu la ko doon defee. léegi nag tey kon sunu bind mooy màggal gi lan moo tax ñu di ko defee Tuubaa, kenn ku nekk jóge ci barab nu daje Tuuba di ko fi defee ci ku ko man. loolu mooy nekk sunu bind ad daawatu ila lijtimaaci lil ixtifaal bi munasabati dikra al mubaraka fi Tuuba. lan moo indi màggal gi Tuuba? la ci jiitu mooy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu gis nañ fu bari muy bind naan dafa am yéene amal ak cant ca dëkkam ba wala ca suufam sax. am na foo xam ne dafa wax ne maa ngi am yéene yàlla defal ma tawféex ma mën a dem ba sama dëkk bee di Tuubaa ak Daaru Salaam di fa sant yàlla saa borom subhaanahu wa taala. ñu bari am gis-gisub ne loolu ab joxoñ la. nawaytu shukurallahi fi turaabi ba'da jamili sabri fi igtiraabi ak wala boog shukura ilaahi xaana fi turaabi. waaw sant yàlla day moom fi mu toll nii jot na sëkk ma defe ko ca sama suuf sax nag mën naa tekki jëmmi réewum Sénégal waaye rawatina nag jëmmi Tuubaa. bu njëkk bi dana nawaytu, waaw am naa yéenay dem ba di defal yàlla saa borom ak cant fële ca sama suuf sax, waaye ginnaaw bi nag mu ne jot na nag sukura ilaahi xaana, léegi nag jot na sëkk fii turaabi ma ñëw defe ko sama suuf baada jamili sabri fi igtiraabi, ginnaaw baa xamee ne ca tumuraank ga ca ndoxandéem ga ca tukki ba yàlla teg na ma fa ay natt ma muñ ko, yàlla defal ma tawfeex ginnaaw loola. kon nag sant yàlla jaadu na ma defe ko ci sama suuf si. waaye màggal Tuubaa gi def gi ñu koy defee Tuubaa li ko indi mooy bi sëriñ Fadilu Mbàkke nekkee ci xilaafa gi wuutu bi sëriñ Muhammadul Moustapha radiyallahu anhuma. bim toogee ñaari at yu manqué boo delloo ca ginnaaw sëriñ Muhammadul Moustapha wax nañ la 45 la fi bàyyi ko. kon boo nee 45 46 47 rek ca janvier ba ci la sëriñ Fadilu Mbàkke woote màggalu Tuubaa. kon date bi mën nga koo jàpp, maanaam bu fekkee ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi nekkoon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar, kon màggal la woon 1366 junni ak ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ci gàddaay ku ki gën ci mbindéefi yàlla yi saa borom subhaanahu wa taala muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkee ci ati tubaab bi jàppal ne 11 janvier la 1947, kon dañ doon doog a dugg rek at mu yees 11. kon daal boo nee 45 ca njeexitu 46 ba ci la sëriñ Fadilu Mbàkke, wala boog bi mu jeexee bañ dugg 47 ca tàmbali 47 ci la sëriñ Fadilu Mbàkke woote màggalu Tuubaa, wax na daa bëgg ñu koy defee fii fi Tuubaa. loolu mooy daje bi njëkk boo xamee ne murit yépp dajaloo nañu ku nekk bàyyi fa nga dëkk ñuy màggal bisub tukkib sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu déparé ca Mbàkke Baari jaar ci tukki bi nga xam ne nettali woon nan ko
ba ni mu ñibbisee. bis bu tedd boobu ñu gën koo xam ci màggal gu mag gi, ñenn ñi naa ko màggal Tuuba wala nuñ ko mën a woy tur yi bari na. Sëriñ Fadilu Mbàkke bi muy wootee màggal gi am na discours bu am solo boo xam ne defoon na ko, waaye avant ñu ñëw ci discours bi, màggal gi daje gi ñuy daje ci Tuuba bu ñuy xool ci doxinu lislaam ak ci njàngalem lislaam dañuy gis ne lislaam yàgg naa soññee ci mboolem lu ñuy def ñu ànd ko mu nekk mbooloo ñu ànd ko ba ci xeetu jaamu yàlla yi. tey jii boo ñëwee ci lu mel ne julli ku ne xam ne julli ñu booloo def ko moo ëpp tuyaaba kennoo ko. moo tax ki gën ci mbindeef yàlla yi sallallahu alayhi wa sallam ne woon yow mi nga xam ne dangaa dem ca mbooloo ma julli buñ la fayee 2 fukk ak juróom-ñaar ci ay daraja boo toogoon sa kër julli benn rek lañ lay fay kon gis nga te julli lu baax la waaye def ko ca mbooloo ma daa gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xadiis yu bari ne maa ngi leen di dénk ak booloo bu kenn ci yéen beddi ko di tàqalikoo ndax ku beddi ko rek da ngay néew doole da ngay néew doole. kon ànd leen wala tanaaza'u bu leen nekk kii jàpp fee kii jàpp fee loolu bu ngeen ko defee lu ci tegu mooy échec fa tafshalu wa tadhhaba riihukum du ngeen am force du ngeen am force. boo gisee lu mel ne koor suñu boroom mënoon naa wax ne kenn ku nekk na tànn aw weer di ko woor, waaye daf ñoo boole wenn woor woo xam ne jamono ji ngay woore mboolem fu jullit nekk ci àdduna bi day woor. aj Màkka jenn jamono la diggante kor yi digg ak tabaski ñëpp jullit ñëpp dajaloo foofa di ko defandoo. kon gis nga xeeti jaamu yàlla yu bari ba ci tudd yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit du ñu dajaloo ci fenn ci néegu yàlla yi. aw nit mbooloo bu fekk dañoo dajaloo ci néegi yàlla yi di tudd yàlla daal ci indi tuyaaba ju rëy na loolu du am lu dul yàlla day wàcce ci ñoom yërmande da leen def nangam daal di indi tuyaaba ju rëy kon jëmmi mbooloo lañ. yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci benn xadis daan ne fu ngeen romb ab dër ci dëri àjjana yi ngalla bu leen ko romb lu dul ne da ngeen a watt ca meññeen ma lekk. ñu ne ko waaw dëri àjjana mooy lan mu ne mooy jotaay boo xam ne mbooloo dañ faa toog dajee fa di tudd yàlla saa borom subhaanahu wa taala. kon jëmmi booloo rek loo xam ne kenn ku ne mën ngaa toog ci barab di ko def buñ booloo di ko def loola am na njàng mu rëy mu ci lislaam santaane. sëñ Fadilu Mbàkke radiyallahu anhu lii may waaj a wax yàlla dogal na ne enregistré nañ ko ab cassette boo xam ne sëñ Fallou ci boppam mooy wax defe naa am na ko doon jottali maanaam bi mu wootee daje bi di wootee màggal gi. ñu tënk ci lu gàtt rek lii may waaj a wax waxi sëñ Fadilu Mbàkke la. dafa wax ne yéen de xam ngeen ne ndigalul ñuy màggal fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar at mu nekk daan ne loolu de xam ngeen ne ndigal li mi ngi bàyyikoo ci sëñ Tuubaa radiyallahu anhu loolu amul werante. dañ ko ciy santale yàlla saa borom subhaanahu wa taala ginnaaw xéewal yu rëy yam ko defal ci tukki ba tukkeem bu tedd bi nga xam ne xaaza fiiha ma xaaza min al maqaamaati al faaxira. sëñ Tuubaa nee na sëñ Fallu Mbàkke nee na sëñ Tuubaa làq na ca ay maqaama yu rëy yem ca làqe làq na ca ay karaama yu suñu boroom ay xar baax. bis bi ñu di ko ci santal yàlla boroomam subhaanahu wa taala daan ne ndekam nag wóor na ne loolu sëñ Tuubaa moo ko digle mu ne kon fa yataayanu ala kulli murid imtithaalu amrihi kon jaadu na yell na ci képp koo xam ne sëñ Tuubaa mooy si kilifa nga topp ndigalam ndax topp ndigal ci la nit mën a jariñoo. sëñ Fallu Mbàkke daan ne te sëñ Tuubaa de bi muy digg màggal gi nekkul loo xam da koo junj wala da koo kàll da ko wax mu leer naññi faqad amara tasrihan laa talwihan bi ta'zimi dalika al yawm. sëñ Tuubaa bi muy digle màggal gi da ko wax mu leer nañ ndigal lu leer naññ la ci joxe ndigal kon li yella ci ab taalibe mooy mu topp ndigal loolu. mu ne nag fa lidalik amartukum ana ala wajhi tajdidi wa tawkid mu ne moo tax man mi nga xam ne maa fi wudd sëñ Tuubaa man mi nga xam ne maay sëñ Fadilu Mbàkke nekk la fi sëñ Tuubaa xalifa maa ngi leen di digalaat nag
waaye ndigal li ma leen digal yeesal la Sëñ Tuubaa joxoon na ko ba noppi yeesal la ak feddali yeesal ak feddali mooy maa ngi digle nekk bu màggale ñëwatee ñun ñëpp nañu maase daje fii fi Tuubaa di ko fa màggale lan moo tax Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu wax ñaari mbir ne bu njëkk bi mooy loolu dañ ci nattale ngir daje ceeg ak bëggug Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bu fekkee kenn ku nekk bàyyi nga fa nga doon màggale ñu ñëw daje Tuubaa Sëñ Fallu Mbàkke nee na loolu dañ ciy dàkk taxarriyan li maradihi dañ ciy dàkk bëggug Sëñ Tuubaa muy benn ñaareel bi mooy dañuy jéem a mottali fondement Sëñ Tuubaa fondement na màggal gi léegi nag la ca war a tegu ñun ñoo ko war a mottali dafa mel ne daal màggal gi bu doon ab tabax sëñ bi fondement na ko mooy joxe na ndigal li santaane na ci yéen cee def léegi nag mu war a ànd ak adduna di dox loola nag ñun la war kon dañoo bëgg ngir jéem a mottali lam fondement woon Sëñ Fallu Mbàkke ne raajiyan lakum fiihi nayla saadati daarayni maa ngi leen yaakaaral ci yàlla saa borom subhanahu wa taala ci buñ taxawoo màggal gii di ko rajaloo di ko def maa ngi yaakaar suñ boroom defal leen ci texeg àdduna ak àllaaxira mu tekki lu am solo nag mu ne bi sharti an laa yakuna fihi munkarun wala lahwun wala laib lu am solo mu ne waaye nag màggal gi kat buñ ko wootee ne ñëw leen Tuubaa ñu daje ci kaw bu ca dara lu lislaam di tere am bu ca dara lu lislaam di xebet munkar mooy loo xam ne lu ñaaw la loo xam ne xel mu rafet rek da koo ñaaw kon daje gi képp kuy ñëw Tuubaa di màggale si am yéene ju ñaaw wala am yéene def bàkkaar wala ngay waajal màggal ci anam goo xam ne baaxut wala nga di ko waajale alal joo xam ne baaxut yow kooku moom kenn woowu la munkar bu mu ci am bu ci ay fo ak i caaxaan am kon ñi nga xam dañuy màggal telli tëgg wala ñuy màggal nekk ca baase wala ca toogee ba julli jot duñ julli ji ba tey ñoo ñëpp ñi ngi def lu bokk rek lañ leen sant woote wuñ fi ak mooy yàlla wala nàngam bi charte an laa yakuna fiihi munkarun bu ci munkar am lu xaraam ak lu ñu sib sax bu mu ci am bu ci xeeti fo ak xeeti caaxaan dara kon ki woote léeg-léeg da nga dégg ñaan waa màggal gi moom wax dëgg yàlla am na ñoo xam dañ ciy def li déedéet ñooñu kenn woowu leen Sëñ Fallu Mbàkke man li mu wax leer na dañ ciy nattale ngërëmal dañ ciy dàkk bëggug Sëñ Tuubaa ak yéenee mottali liggéey bi mu fi bàyyi te yaakaar ci yàlla mu defal ñu saadatu daarayni waaye ci sartub nag kooka bu mu fi def dara lu lislaam di tere bu mu fi am fo bu mu am ay caaxaan waaye jigéen joo xam ne buy màggal si xeesal la koy waajale ak yu muy teg ca bopp ba ak ay yére yu baaxut ak nangam góor goo xam ne buy màggali am na yeneen yu nekk ca bopp ba ay xeeti mooy yàlla ay nangam di tux di làqatu wala yow mi dëkk Tuubaa nga fekk koo xam ne day def lu araam nga di ko fat naan sama gan la gan kay lu mu def baax na waaw kooku yow yaa ameel àq mboolem murid yëpp kon Sëñ Fallu Mbàkke discours bii la def léegi nag nee na bu leen ko defee nii léegi nan lañ ko war a defee mu ne bal azimuhu bi tilawati alqurani wa dikrillahi tabaraka wa taala bi anwaa'ihi wa qiraati alqasaid wa it'aami altaami lilyataama walmasakin wa silati arrahimi wa ziyarati alsalihin mu ne wa ma jara majraha allahu akbar nee na lee ma waxoon bu leen ko def bu leen def munkar lu araam bu leen fi nekk di fooka caaxaan loolu kenn santaani ko mu ne waaye li ñu santaane mooy màggal leen màggalu Tuubaa ci jàng alquran màggal leen ko ci xeetu tudd yàlla yu mën a doon moo xam julli ci yonante bi la moo xam subhanallah moo xam lu mën a doon bi anwaa'ihi màggal leen ci jàng xasiide Sëñ Tuubaa yi nga xam ne yàlla boroom ak yonante bi alayhi salaatu salaam la ciy tàgg ak liggéeyal màggal leen màggal gi ci defar ay bernde di ko jox ñi néew doole ak ñi nga xam ne seeni waajur dañ fee nekkut màggal leen màggal gi ci jokk ak mbokk diw daa dëkk fee diw dëkk fee ñu ñëw daje Tuubaa seen mbokk gi yooyu yëpp màggal la nee na màggal leen màggal gi ci siyaare nit ñu baax ñi ak lan mu ne ak jëpp jëf joo xam dafa nuru yii kon Sëñ Fallu waaw daa nga dégg ñu naan màggal moom noos la màggal togg lekk rek la du jaamu yàlla loolu ñàkk wuute naag waxi Sëñ Fallu ji radiyallahu anhu ci lislaam rek amul benn bis boo xam ne noos la nga da ngay noos même Tabaski sax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa ndawal geeg nangam yàlla na du moo ko ñor waaye ragal yàlla gi ñu ci mën a jànge ci histoire bi ci xewoon moo tax Tabaski ak Kori
dañoo sopp sax guddi nga di ko dundal guddi nga di ko dundal ci naafila ak lu baax loo man kon lislaam du santaane dara loo xam ne daan lii noos kese la kon sëñ Fallou Mbàkke wax jooju moom nee na nañ ko màggal ci jàng alquran jàng xasiida sëñ Tuubaa radiyallahu anhu tudd yàlla jokku mbokk siyaare nit ñu baax ñi defar ay bernde leel kon jàngal nañu naka la ñu war a màggale ku ko bëggoon a xam nii la ñu war a màggale leneen lu nit def lu bokkut ak loolu rek tabaarkalla ak nag mboolem yu baax yi ndax yu baax yi dafa bari mënoo lim lépp moo tax mu ne wa maa jara majraha ak loo xam ne ci xeet googu rek la bokk bokk yu teddi lii mooy li nga xam ne mooy tëj jotaay yi nga xam ne dañ ko doon amal mu nekk yenti jotaay bu njëkk bi ñu doon waxtaane màggal mooy lan ak lan mooy sababam jotaay ñaareel bi ñu tënkal leen tukkib Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tënk bu gàtt géej gi jéeri ji jotaayu ñetteel bi nu doon waxtaane taarixu ndigalul màggal gi kañ la ko sëñ bi digle ak lu ci aju ñeenteelu jotaay bi moo nekk bii ñu doon waxtaane woote gi sëñ Fadilu Mbàkke radiyallahu anhu woote màggal gi fii fi Tuubaa noo ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala waxtaan yi ñu doon def suñ borom def ci ak sell te nangu ko te képp ku ko dégg nga ñaanal ndongal daara Aliou Badara Ndiaye ab Tuubaa bi mi ko doon def suñ borom defal ko njéggalu àdduna ak àllaaxira sutura sa àdduna ak àllaaxira ak mboolem ay waajuram ak mboolem mbokki jullit ñi di ñaan suñ borom màggal ko yàlla nañ ci àgg te yàgg koo fekkee ay du bari te suñ borom dimbale nu màggale ko nii sëñ Fadilu Mbàkke waxe te mboolem mbóot yi ci nekk ak secret ya ak may sëñ Tuubaa ya ko boromam may yàlla bu ñu ci dara yàlla na yàlla boole nu nangul ay wax nag wax dëgg yàlla du mën a ñàkk a njuumte ak ay jafe-jafe rawatina ko amul xam-xam moo tax lépp lu ci jub loolu day daa bàyyi ko ci ndimbalal borom bi subhaanahu wa taala ak tawfiixam lu ci nekk ci njuumte ak ay lënt-lënt ak wala mu desee leer loolu gàtt xam-xam la ak matadik doomu aadama la waaye in uridu illa al islaah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah allahuma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim